salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV tey ñoo ngi fii ci Touba Tindodi fekk si fii sunu jëwrin Serigne Abdou Khadir Ndiaye Serigne Abdou Khadir Ndiaye nag ku nekk ràññee na ko ci Askan Wi TV mu fiy faral di def ay émission yu am solo ci wàllum faj ci wàllum ñaan waaye tamit di joxe xalaatam ci réew mi ak doxalinu réew mi. tey ñu fekk si ko ci barab bii nga xam ne daf ko ubbi bees muy barab boo xamante si ne daf fiy def garab yi nga xam ne moom lay liggéey mu koy exposé fii ci këram waaye tamit di ci baaxee mbokk yi xam naa dañ leen di bàyyi ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye mu nuyoo bu ko defee ñu ñëw ci moom mu présenté ñu garab yi nga xam ne moom la exposé ci cabinet bu bees bii nga xam ne moom la ubbi fii ci këram ci Touba Tindodi bu ko defee ñu daal di wéyal waxtaan wi sëñ Abdou Khadir ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo lay topp ci seen bi. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Maam Thierno ñoo ngi leen di nuyu bu wér di leen siyaar waaye di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko di siyaare nag képp koo xam ne yaa ngi safoo suñu jëmm ak képp koo xam ne nekk ko di ko safoo ñu ngi siyaare lu yàlla bind ndax Maam Thierno wax naa la ba tàyyi ne la ni ñu doomu aadama di béggee noonu la am yeneen i mbindeefi yàlla yu dul doomu aadama yu ñuy béggee ndax ñi ñuy liggéeyal ak ñi ñu seqal ak ñi ñuy am lanteel ñoo yaatu kon ñu ngi nuyu lu yàlla bind rek. lu yàlla bind. di wàccee sa wàcc waaye di yàlla wàcce ci yow. dëgg la jërëjëf Serigne Abdou Khadir Serigne Abdou Khadir xam naa laataa ñuy sori ci waxtaan wi tey dañ la fekk ci barab boo xam ne day mësuñ la fee fekk c'est la première fois. nga ubbi ko fii ci sa kër muy barab bu yànji lool tabaarikàlla waaye tamit mel ni ay njariñ yu bëri ñoo ngi ci biir barab bi ñu bëggoon a xam sababu ubbi barab bi ak li nekk ci barab bi mooy lan. jërëjëf sëñ Maam Thierno paasewul jaamu yàlla di ñu ñëpp miine ndax jaamu yàlla dafa yaatu. sunu liggéey dëgg xam nañ ne mooy nekkal yàlla ci daara ji. waaye liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan di ko dugal ci bopp ndaw ñi. sunu kemtulaay kàttan loolu moo doon suñu liggéey ci biir liggéey alxuraan boobu nag la ñu yàlla di feeñale ay kemtaan ci biir alxuraan dëgg la ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo xam ne maa faral naa fi kitaab min shay lépp ngi ci téere bi bàyyiwuma dara dëgg la bi ñu jàngee ba xam loolu nag si lañ nekk di gëstu ci biir téere bi ak di ko xamal ndaw ñi waaw ba gëstu ci gàncax lu mën a faj aajo bépp doomu aadama jaare ko ci alxuraan dëgg la kon Maam Thierno jaamu yàlla képp ci doomu aadama yi moo tax ñu taxawal bërëb bu mel nii. ci biir loolu nag. waaw liggéey nañ fi gàncax yu yaatu. yoo xam ne lépp ñoo ko liggéey ci sunu loxol bopp. muy li nga xam ne moom moo nekk fii. waaw mbooleem garab bu nekk fii Serigne Abdou Khadir Ndiaye moom moo ko liggéey ci loxol boppam. sëñ Maam Thierno lépp loo fi gis. ba mu des cuuraay yi ci kaw. yooyu dafa amut Sénégal. moom Dubaay lañ koy jéggaane waaye loolu dul cuuraay bi rek garab boo fi gis muy faj. waaw man maa ko liggéey ci sama loxol bopp. Maam Thierno. gis nga sasa yu mag yee ngay gis. waaw dañu ko liggéey pour jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am doom. moom dama jëlale faj ko pour nga mënoo am doom nga ñëw ñu faj la loolu moo ci gën a tuuti. waaye damaa wax ne sax ki ko mënta am bu ñëwee dama koy garanté bu bëggee doom bu góor ma may ko ko bu bëggee bu jigéen ma may ko ko ci kàttanu yàlla. wallaay naa si. te sasa yi rek moom lay jël. kese. ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi baatin laare yi ñu jëflanteeg moom ci baatin boole koog sase bi. même bu nekkoon ba États-Unis da nga koy yónnee sasa yi rek. sëñ Maam Thierno fu mu mën a nekk ci àdduna man Abdou Khadir ma garanté la du ma la may doom dama lay tànnloo bu dee bu góor nga bëgg ma jox la ko bu dee bu jigéen nga bëgg ma jox la ko yàllaa koy maye te da xëj na ko suñu loxo bi Maam Thierno. liggéey nañ fi garab bu ñuy wax asma lu sonal Sénégal la. asma waaw bari na lool yi ngay gis. ci 7 jours asma mag mais gone gee ci yam même ba ci xale bi door a judd sax mën na naan garab gi. moom pot boobu lay jël. waaw 7 jours du ko romb asma day daj ci yow ba si wécc. Maam Thierno. waaw même garab ñi góor ñi nga xam ne dañoo am problème néew kàttan. bii ñoom ñoo ko tax a jóg. néew kàttan ak nu mu la mën di dalee. waaw 7 jours du ma ko romb ak yow ma dindi ko ci yow ba mu si wécc. 7 jours. wallaay lazim. Maam Thierno. ñun liggéey dañuy liggéey. waaw dañuy liggéey caaxaan nañ daal. waaw. mën nañu ñëw ci bii moom yaakaar naa miine nañu ko bokk na ci garab yi ñu njëkk a miine. boobu mooy siti bi. mooy. ndoxu siti. ndoxu siti. xam nga lu yéeme ci liggéey bi Maam Thierno. waaw. mooy nee naa la man li may liggéey.
xale bi juddu démb bu la neexee nga jox ko wallahi xasim maa ko garanti dara du ko jot te lépp palante kese la man la xale bi juddu démb bu la neexee nga xool ko ci du ko def dara maam Thierno liggéey dañ koy teg ci xam-xam moom carton boobu moom ndoxum sitti lay faj lu mu yàgg-yàgg ci yow même bu dee say famille nga ko doon dee 7 jours bu ko naree jéggi même bu demee 7 jours nga naan daa tane kay jël sa xaalis waxuma daa tane wér laa maam Thierno waaw góor ñi nga xam ne seen awra dañuy fooyee seen bopp ba seen awra nooy waaw góor day dëgër këcc mooy pommade bii ngay gis pot boobu pot bi day màggal xawra da koy dijjal da koy dëgëral day delloo si waat kattan moom pot bi képp ngay jëfandikoo man la sa xawra dana ko guddal dana ko dijjal dana màgg dana am doole lool wallahi xasim boo ci noppee bépp jigéen koo séqal sa soxna nag waaye bu woon séqee dana xam ne tey séq naa góor moom dafay traité maanaam ñàkk kàttan ak yooyu yëpp. xam nga dafa am mag ñoo xam ne dañuy dem ba toll ci yenn aas yi bu boobaa seen sàkkara day tàmbali di lax waaw ndax séddi di day tàmbali di néew doole waaw laxaay boobu da koy dindi da lay delloowaat ci doole ndaw yow mag ñi même bu dee gone gi fooy boppam ba mu dal ko it dana la delloowaat ci doole yi ok moom daal sidit yi lay traité waat sidit yi lay traité waat ba noppi màggal xaaral bu mu guddaat maam Thierno waaw même bu dee ñaamee hémorroïde bi ci biir ñoom ñoo moom sachet bi 7 jours dañoo taxut a jug nag moo tax du ma si lekk temps waaw tey cabinet bi taxu ñoo jug waxtaanee xam-xam moo ñu tax a jug na ngeen ñu xaar ñu ñëw waaw yow mi am hémorroïde 7 jours duñ ko njëkki hémorroïde day set ci yow ak nu mu la mën di dalee dama koy garanti mën a doxaay 7 jours moom itam pour hémorroïde saab bi moom yaakaar naa jërul leeral saab bi waaw gaa yi xam ne ko bidon boobu xam ngeen ko bu baax a baax saabu sëñ Abdou Khadir waaw bii luñ fi liggéey du taxawàllu loolu fi liggéey rek buñ ko waxtaanee du mat fàttalil gaa ñi saab bi luy jariñ saab bi maam Thierno dañ ko liggéey muy saabu boo xam ne boo ko sangoo liggéey bu bon bu mu fekk ci yow ak ku ko mën di def na dem ba siiw day toj fi sens liggéey bu lu mu mën a doon dañ laa fas dañ laa kott lu mu ci mën di doon day toj saabu la boo xam ne maam Thierno boo ko laalee bu fekkoon sa wërsëg tëju day tijjeeku li fekk yaa ngi xëy di ko laal say bunti wërsëg day dox wala laxasim da ngay am xaalis noonu la soobee moom da nga koy raayoo rek waaw heure bu jeexee nag garanté tuma ko waaye li fekk yaa ngi xëy di ko laal say wërsëg day dox moo tax am na ñoo xam ne dañ ciy commande juróom biteel pour at mi waaye saabu la boo xam ne même ndoxu siti bi nga xam ne dafa manifesté wu ci kaw yaram waxuma bi ne ci biir na leer waaw da koy dindi ba mu set waaye daf lay jox tee normal waaw daf lay jox tee normal nañ ci yem foofu ci saabu ñu yemandi foofu kon ci li nga xam ne moom la sëñ Abdou Khadir exposé fii ci cabinet bi mbokk yi gis ngeen garab yu am solo yooyu nga xam ne jot na leen ko présenté kon daal di leen di jokkoo sëñ Abdou Khadir Ndiaye ñëw fii ci Touba Tindodi fekk fi ko fi fekk si cabinet bi ngeen visiter seen bopp gisal seen bopp garab yi nga xam ne moom la fi sëñ Abdou Khadir exposé te moom moo koy liggéeyal boppam bu ko defee ngeen mën a faj seen xaajo ci garab yi sëñ Abdou Khadir Ndiaye yooyu sëñ Abdou Khadir kon dañuy daal di ñëw nag ci li nga xam ne ku xam sëñ Abdou Khadir itam xamee ko ak loolu muy wàllum seet nga xam ne wax dëgg yàlla ñi nga xam ñëpp xam nañ ne ndaanaan nga ci wàllum seet ñëwaatal ñu ci ak lan mooy seet. maam Thierno. balay seet. weeru gàmmu wi ñu dugg. waaw. wallaahi. billaahi. wallaahi alxazim. malade yi nga xam ne dem nañ ba ñàkk ci ñoom yaakaar ñi ne Europe. ci diaspora bi ak ñu ne fii ci Sénégal. ñu ne ci hôpital yi mag yi ñu tëj leen ba kenn amatul ci ñoom yaakaar ñooñu laa soxla ci weeru gàmm yi maam Thierno. waaw bu fekkee tubaab bi daf laa xoolal. ba ne saw fan. 15 jours képp ci des. yow laa gën a soxla. maam Thierno bu fekkee tubaab bi daf laa xoolal na la tay moo la fi dese wallaahi xasim yow laa gën a soxla dama ciy liggéeyal yàlla maam Thierno. maam Thierno. fekkuma ko dee ma koy dekkal de. garanti wu ma loolu de waaye maam Thierno yàlla daf maa may. te daf maa daggal. maam Thierno. waaw nañu ma indil malade yi ñu tëj ñàkk ci ñoom yaakaar wallaahi xasim ma fëgg seen bopp ñu jug doxi seen i soxla. koo xamante si ne dañu gis ne kii dafa war a jeexal da nga koy yokkal aw fanam loolu nga bëgg a wax. maam Thierno. sénégalais yi dañoo ñaaw njot. waaw waxuma ngir ñoom dama ne. malade yi ñàkk yaakaar ba tëj leen wala tubaab bi leen xool ba na ñii 15 jours moo leen fi dese. wallaahi nañ ma leen andil ma yëkkati leen. kon daal yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak image bii jàkkaarloo ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye su fekkee médecin xool na la gis na yow quelques semaines moo la dese wala quelques mois moo la dese jokkool ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye nga ñëw seet si ko mu traité la après ñu xool lan mooy résultat wu
le médecin boobu nga xam ne moo la waxoon ay fan moo la dese ak li nga xam ne moom la Abdou Khadre def ci yow ndax dina feeñ wala du feeñ loolu kon defe naa mooy message bi nga xam ne moom la sëñ Abdou Khadre Ndiaye bëgg a lancé ci mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy suivre kon ñoo ko déggandoo noonu. jërëjëf maam Thierno. waxtaanee ko dafay diis ci man loolu. ndax gone yu ndaw yi sax xam nañ ne maa ci man ku ne. moom seet man ñi dama leen a jëlal wallaay lancé maam Thierno seet dama koo man ndax li tax dama koo man mooy. maam Thierno nee naa dama koo teel a def ba noppi bokk ci famille boo xam ne su ma jàngutoon dara su ma mënul seet dañ maa war a duma. maam Thierno dama bokk ci famille boo xam ne maam Thierno ay rab ci ñoom la fekk baax dañoo yàgg ki jinne bala nga ko mën a xam nag nga dugg Mbàkke Bawol gii nga gëstu samay maam da nga xam ne man maam Thierno fii rek laa war a mën a toog yemuma ci dama jaay dugg ci àll bi àll maam Thierno ma wër fa jàng bana ar bind ñeenti kaamil teg kon du coma moo toog fii di waxtaan ak yéen maam Thierno seet waaw nit ki bu ñëwee waaw ci xef ak xeppe dama la wax mboolem lu nekk ci yow boo bëggee boo waree dee suba wallaahi da nga ko dégg ma wax la ko amul lu may nëbb boo ñëwee ba nga juddoo ci sa yaay ba fi nga toll waaw loo ci ñàkkoon te waroo koo ñàkk man la lii la loo ci am te du woon yoon nga war koo am man la lii la maam Thierno lu la ci laal te waru la si woon a laal man la lii la duma ci yam maam Thierno li sa kanam des sa dund lépp dama la koy leeral ba mu leer nañ say bët nga xam ne sa suba gu ne dana leer ci yow ni biddiwu bëccëg maam Thierno duma ci yam nee naa la nit koo gis ci àdduna dafa am yu yàlla dëxëñ ci moom nit koo gis ci àdduna dafa amee biddiw nit koo gis ci àdduna dafa amee tabiya nit ki faaw da ngay xam biddiwam tabiyaam rawxaan yow pour man koo ñaanal yii boo ko xamul ci doomu aadama mi nga ñaanal ko lu jafe-jafe lay doon maam Thierno te nit koo gis biddiwam ci jëmmi boppam dafa am ay couleur yoo xam ne moom lay soxla moo tax bëri waa na waaye jug di doxi benn affaire doxati ko heure boo àggee du antu moo ko xañ boppam li ko xañ bu moom sol képp mën na ko doon wallaahi wala daal yére bi nga sol mën na laa xañ sa lu bëri maam Thierno mën na la xañ sax wërsëg couleur leneen la maam Thierno ci doomu aadama nit dafa war a xam couleur am kon lu am solo la maam Thierno waaw xam-xamu tegtal alxuraan daa ñëw fekk ko fi mag ñi dañ ci doon dund lu am solo la nañuy bàyyi xel ci couleur man boo ñëwee dama naan la diw nga ne ma man la sa couleur nangam la looy doxi bëgg mu sotti yóbbu ko fa nga seet bul ñaan lu fenn bu la neexee maam Thierno nit koo gis ci àdduna dafa am garab biddiwam ci jëmmi boppam dafay am garab goo xam ne day soxla cuuraayam saxaar boobu bu xëyee di ko nooyi door a jóg bunt bu mu fëgg mu nooy maam Thierno am na ñoo xam ne seen biddiw day soxla garab bu ñuy wax liban am ñoo xam ne seen biddiw dafay soxla garab gi ñuy wax sàndal am ñoo xam ne seen biddiw day soxla garab gi ñuy wax kaafuur ba ci parfum noonu la nit koo gis ci àdduna dafay am parfum day am cuuraay da am couleur dafa am parfum yu mu war di jël parfum yoo xam ne heure boo xëyee laal ko ngir wuti da ngay am force la kenn mun sa dox sa digg ak am dafa am parfum yoo xam ne bu dul dara day sàmm sa rawxaan yi moo koy soxla ndax nit ki ci jëm boppam bëri waa ne lu muy doxee du antu tamit maam Thierno rawxaan yoom la jubóolut sa rawxaan yi nag da ngay fexe ba xam li muy dundee nga koy jox parfum bi muy soxla del xëy di ko laal muy xeeñ muy dund lu neex cuuraay bi muy soxla del xëy di ko taalal muy dund li nga bëgg da nga koy am bu ko defee bu kontaanee rek moom seet yëfi gën a la maam Thierno bu mu lekk suñu taan nañ baadu kon mbirum seet sëñ Abdou Khadre Ndiaye ni mu ko waxee nee na moo ci man jokkoo leen ak moom ci numéro téléphone yooyu bu ko defee foo man di nekk ci àdduna rek moom dana la defal seet bu am solo sëñ Abdou Khadre wàllum noob nga xam ne ku ne noob ne wàllum sëy wàllum bëggante wàllum takk jabar wàllum sorti sax comme ni ñu koy waxee wàllum noob noo def ak moom maam Thierno jéggi naa noob diggante nit ak nit diggante jëkkër ak jabar waaye sama noob yegg na ci nee naa la xar mi ci biir kër gi ak moroomu xaram nag wi ci kër gi ak moroomu nagam fas wi ci biir kër gi ak moroomu fasam wallaahi boo ñëwee mën Abdou Khadre ma noob ci defal la ci lu kenn du dindi ci àdduna te looy teg sa bët lay doon maanaam mala yi sax mën nga leen noob yi yow ku ci bëgg noob dëgg amal fas bala ngaa fay sa xaalis boo neexee isee ko ci moom pour nga xam ne maam Thierno man bi gëstu jotee damaa gëstu dama xam loolu ubbi lii ma ubbi ñàkk wu ma lu ma dundee gis nga daara ji maam Thierno noob laa gis bind pour la sama xalima gi maam Thierno su ma ko yëkkati dama ko yëkkati ci la ko mat noob gis nga liquide bii ma ciy liggéey biteel su tuut si biteel su ndaw soosu képp ku mën a doon ci àdduna man Abdou Khadre maa ko garante maam Thierno biteel sii ma ciy liggéey su ma la ko joxee wallaahi laal ko sa sàkkara sëy ak sa soxna lépp loo ko wax dana ko def dana la topp ba ilaa yawmi diin bàmmeel moo leen di tàqale du la ba mukk
boo xëyoon jël paaka na ko dama lay rendi wala nga génn kër gi du génn kër gi. moom butéel boobu boo ko utilisé. man la boo lijjanti woon ba génn ko kër gi ba àggee kër baayam moom soxna si. wallaahi suur na góor bu mën a doon ci àdduna yow dong lay nekk di xalaat boppam yaa ciy nekk keneen du ci nekk. man Thierno. waaw même soxna si ko jël. waaw def ko ci kanamam sëy ak sa jëkkër. ci kàttanu yàlla sa jëkkër dootu xool keneen ku dul yow. keneen ku dul yow dootu ko xool li des sa dund bàmmeel dong moo leen di tàqale suul nañ wala suul nañ ko loolu leen mën a tàqale du leneen. du la bàyyi mukk. lépp loo bëgg sa jëkkër da nga koy am. man Thierno moom jarul bind pour lan diggante jëkkër ak jabar ñoo àndoon xëy àndatuñ bu leen bàyyi nag ba bay woy mbuus ngeen doo caa topp di daw man Thierno gis nga soxna dañ koy ñàkk. yéen ñi am soxna. waaw bul gis lii daan na dee man sama soxna moom bëggante ni ñaa ngi ma nangam. maanaam problème amul garaawul quoi. waaw ndax problème moom mën naa ñëw saa su nekk. problème mën naa ñëw saa su nekk te jamono ba problème di ñëw amaana man ngaa fekk Abdou Khadim dootu jaay liquide bi wala sax nga soxla ko mën na la jeex na. kon yow mi am soxna su bees teel koo jël jëfandikoo utiliser ko sëy ak sa soxna sa benn yoon jeex na seen dund fu la neex demal boo demoon ba Europe bàyyi ko fii Sénégal du xool leneen lu dul yow. waaw léegi ki nga xam ne moom am na soxna su bees daal di def loolu ànd ak soxna si tapp ko nangootu koo bàyyi te ab sëy tamit parfois moo tàqali koo ñooy ànd moom bu demoon ba gisatut lu ko neex ci soxna si mu bëgg a tàqali koog moom nag nan lay def. xanaa seet si ma dong waaye kooku moom fexe ba dindiwaat ci xolam yi sa jëmm moom mënut a nekk. même bu ko fasee. même boo ko fasee. amul lu mën a toj nopp gi. man Thierno ñaata jigéen ñuy fase ñu ne ci àll bi ne seen kër ndey ak baay si sonal leen witt ci diw te diw moo la toroxal ba sa yaay daw jëli andi te teewul ak boo xëyee di tudd sa yaay diw moom loolu du neen waaye man ku ma ko defal. waaw boo demee ba tollu foofu boo ñëwee ma toj ko. mën nga woo tojaat. ci kàttanu yàlla man Thierno. waaw loolu dana ci am solo ndaxte mën ngaa noom nit dem ba mu yàgg nga gis ci moom lu la naqari nga war a séparé wu ak moom te boo ko tojut dana la indil jafe-jafe. ndomba gu kawe gi sëñ Abdou Khadir borom ndomba yi defe naa ndomba moom ñëpp xamee nañ ko sa jëmm ji. sama yëf la. waaw ndomba gu kawe gi moom mooy ban ndomba ci ndomba yi. man Thierno ndomba sama yëf la ndax ku ko tudd dem ci alxuraan. man Thierno alxuraan dama ko maîtriser. man Thierno alxuraan dama ko xam. alxuraan dama ko tërbiya. dama ca yàgg. dama cee sonn daj bu ne. amul benn ndomba bu may liggéey maam Thierno te liggéey moo ci alxuraan amut bépp ndomba boo gis ma teg ko fii ak lu mu ñàng ci alxuraan laa ko liggéey. wallaahi ndomba kawe gi. waaw ñëwoon na ci jotaay bi yaakaar naa kii maam Thierno jërutoon waxtaanee sax kii boo ko tàlloon nii rek daal di tegaat boo noonu. gaa ñi xàmmee nañ. gaa yi dañuy woote. boo ko tàlloon nii rek tegaat après gars yi dañuy woote ndax xam nañ ko baax a baax. waaw ndomba yi moom. gars yi dañ koy topp bu baax a baax. xam nañ ko baax a baax rawatina ñaar yi tegaat tey nii ci taabal bi. man nee naa boo ko tàllaloon nii bàyyi sax gars yi xam nañ. waaye xanaa ñu jaaraat ci ngir ñu abonné wu ci. site waaw ñi koy door a dab waaw. gis nga maam Thierno kii. dama waxoon ne képp ku ko am. wallaahi li des sa àdduna. jekkil toog noppal. waxuma bu liggéey de bul demati ci sëriñ laa bëgg a wax. jërëjëf ngay ñaan. déedéet maam Thierno. wërsëg nga ci ba mu doy sëkk nee naa la suratu Baqara ba mu jeex tàkk mooy lii. bootal yi door a ñëw lii juróom isi wal Quraan. maam Thierno ki ko takk. waaw. entreprise bi nga nekk. société bi ngay liggéeyee. danañ la bëgg goo xam ne duñ la yemaleeg lu yàlla bind danañ la teg foo kayo foo xam ne doo yem ak kenn ci biir société bi. ku ko am nekk ci biir kër bu leen neexee ak bu leen naqaree dañ lay wekk. ndomba la goo xam ne maam Thierno ku ko am fépp foo mën a nekk di wut wërsëg. kenn du la pare da ngay am. waaye ndomba la goo xam ne maam Thierno lim làmboog bayre jéggi na dayo waaye maam Thierno ndomba la goo xam ne ki ko takk. waaw man Abdou Khadir maa la garanté laa ne. kenn du la liggéey ba mu jàpp la. lu ci dàqati. ndomba la goo xam ne maam Thierno ki ko am. waaw bu la neexee ak bu la naqaree saw fan day gudd. wallaahi yàllaa ko maye di ñun ñoo jàngul rek maam Thierno ku ko am saw fan dana gudd incha allah maam Thierno ndomba gi bu mu lekk suñu taal. ndomba gi daal gaa ñi ko jot a miin nañ ko. xam nañ ko ñi ko jot a miin kon ñu dégg ko noonu loolu mooy ndomba gu kawe gi. beneen ndomba bi nga xamante si ne mooy sécurité moom itam gaa ñi xam nañ ko bu baax a baax
rawatina Modou yi defe naa bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñuy gën a commandé ndomba gii nga xamante si ne moom la ñuy wax ndomba sécurité te boo ko gisee mu ñuul kukk gars yi defe naa bokk na ci seen ndomba gii moom seen ndomba la dellusiwaatal ñu ci ndomba sécurité gi nga wax ñu lan mooy njariñam dëgg-dëgg moom ndomba sécurité. man ci nag kii waxuma la waxtaanee ko sax waaye su ma ko gisee damay rey rek moo tax ñu ko daan wax ndomba yendooree. maam Thierno kii. waaw ndomba la boo xam ne sëriñ bi yor ay taalibeem. yow mi nga xam ne da nga yor sant bu am barke. wala ko boo xam ne dañ koo teg fu kayu barkeel ko. waaw sant yëpp am barke. nga yor mbooloo mu dul jeex te yilif leen. waaw yow yaa war a gën a soxla ndomba gi. waaw maam Thierno président Macky Sall mi ñuy dégg. waaw moom moo war a gën a soxla ndomb gi bu mu ko jombale boppam wallaahi moom moo ko war a gën a soxla maam Thierno ñii di wut njiitum réew ba pour bëgg koo nekk. waaw ñoom ñoo gën a soxlaati ndomb gi. candidat yi. waaw ñoom ñoo ko gën a soxlaati li ma bëgg a wax ci gàttal. waaw képp kuy xëy mbooloo di la teg bët. mbërum làmb mala musicien ba képp kuy xëy mbooloo di la teg bët wala fukki di topp sa ginnaaw. waaw yaa gën a soxla ndomb gi. ndomba sécurité lañ ko tuddee maam Thierno kii ndomba la goo xam ne. waaw li tax man la su ma ko téyee ree daf may jàpp. day ndomba goo xam ne boo ko takkee yow sa jëmmi bopp da ngay yëg sécurité bu fort si sa jëmm ba da ngay jàpp ne asamaan si su doon ñëw nii nga ko def loolu ngay yëg yow. da ngay wóolu sa bopp. yàlla xam na ko da ngay wóolu sa bopp maam Thierno ba boo newoon ci kaw tëli bi oto riir wut si la sax da ngay ree bu muy tuut ngir da nga naan mënumaa rek. maam Thierno ndomba la goo xam ne tey boo ko takkoon génn fii ci ginnaaw daal dajee téeméeri nit ku ne yoruk fetal xaj waaw diir mu jëm si yow da ngay reetaan ndax danga naan bal yi même bu essayé benn du ma ci rey moom daf lay protéger ci loolu yëpp. maam Thierno kii daf lay protéger ci loolu lépp te képp ku lu tax ma ne la képp ku jiita mbooloo war nga ko am. waaw day ndomba goo xam ne xam nga ñi jiita mbooloo dafa bëri yëpp moo xam kër kilifa diine yeeg ñëpp ci yem. waaw léeg-léeg da ngay jiita mbooloo maam Thierno ci kër gi. waaw say taalibe ci jëmmi boppam di la liggéey. di liggéey am pe ok da lay musal ci liggéey tamit. lépp. maam da lay musal ci saayir di la musal ci baati. maam Thierno dama jëla musal la ci liggéey waaye képp ku ko am képp kuy jóg di liggéey boo tëddee guddi ñëwaan la ko doonte say taalibe la bokk même bu dee sa doomi bopp la boo tëddee guddi dañ ci teg bët. te même ki yor fetal tamit di la tiire noonu la lay protéger ci moom. maam Thierno bu nit yoroon fetal fee na damay xaar Abdou Khadir génn ma jam ko du ngeen fekkante ndomba wuute la. même boo duggoon ci oto accident maam Thierno. waaw wallaahi ak daara jii ñu toog. jox naa ko nit. waaw mu jëm Espagne gii. waaw takk ndomba gi seen avion bi ci jëmmi boppam moo dem bay bëgg a laal suuf avion bi ci boppam moo daan dara jotu ko. moom wallaahi même avion bi ñi si nekk ñëpp mucc kenn dara la kenn du mucc ñoom kenn koo xam ne dara jot na maam Thierno kii su ma siy waxtaan su ma ko toppee sax samay rongañ day watt ndax li ma ci dund ci àdduna moo bëri ñi ma koy joxe li ñu ciy dund di ma ko nettali moo bëri. bala ma koo mënoon a xam ñu jël audio yi di ko te kenn ku ne naan la man lii la. Modou yi moom xam nañ ko ndomba gi. bañ a xam mooy ndomba ak Modou yi. bañ a xam nañ ko baax. jërëjëf sëriñ Abdou Khadir ci exposition yi nga xam ne andil nga ko mbokk yi tey muy yu am solo wàllum ndomba yi ak faj gi nga xamante si ne dellusi nga ci lu am solo wax dëgg yàlla ci cabinet bi nga xam ne ubbi nga ko bees teg fi ay garab yu am solo lool di wax mbokk yi rek képp ku ko yittewoo mën nga woo sëñ Abdou Khadir ci numéro yooyu ñu jàkkaar lool bu ko defee nga jokkoo ak moom daal di am ci garab yooyu sëñ Abdou Khadir kon dañuy daal di ñëw nag ci wàllum actualité wu réew mi ndaxte ku la wax tamit wax ni nga xam ne noonu ngay joxee sa xalaat ci réew mi jamono yi nag fi ñu lay laajee sa xalaat ci réew mi bokk na ci génn gi nga xam ne président Macky Sall génn na ko tey dem fële ca États-Unis def fa ñetti fan yoo xam ne si ne xaw na metti lool ci moom ndaxte sénégalais ya nekk foofu ñu ngi génn di ko yooxoo ci ay foo xamante si ne ay moroomi président am dañ faa dajee moom mu dem fa ñu ko fay yooxoo loola bañ jàngat nga ci am waaye tamit ëllëgu Ousmane Sonko mënuñu ñàkk ñëw ci loola ndaxte ñii ñoo ngi naan dina bokk ci élection yi ñii ne du ci bokk yow lan nga gis waaye tamit numéro 2 bi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci Pastef
naan Pastef dafa war a am numéro 2 numéro 2 ba bu ñëwee aussi dañ koy éliminer comme ni ñu éliminer Ousmane Sonko lan nga gis 2024 ci Ousmane Sonko ak Pastef waaye tamit ëllëgu Macky Sall ak ñuuxoo yi nga xam ne moo am fële ca États-Unis bëggoon nañ ci am sa xalaat. waaw jërëjëf sëñ Mame Thierno. suñu xalaat de xam naa du ci gudd. ndax duñ ci am xalaatu saahir nii rek boo xam ne comme benn waay bu toog ba mu yàgg ne xalaat naa. waaye xalaat buñ ciy wax bu ne dafay ànd ak gis-gis goo xam ne gis-gisu baatin lay doon waaye du doon saahir. dëgg la kon suñu xalaat daal laa bëgg wax dañ koy lëkkaleeg liñ gis ci baatin. joxe si suñu xalaat. dëgg la. Mame Thierno bu ko defee nag li ma njëkk mooy ci côté Macky Sall ci jëm boppam. waaw bu doon maay moom dinaa gën a am xalaat. gën a am xalaat. waaw dinaa gën a am xalaat bu baax a baax ndax gis naa ne xalaatam des na. wala bu ko xalaatam matee mi ngi déglu ay nit yu ko matut. te kilifa bokk na ci li ko gën a mën a tardeel gën ko mën a yàqal muy déglu ku ko matut. ndax déglu ku ko matul mënut a paase yóbbu yooyu ñu koy def ci àll bi. waaw ñëpp xam nañ ne benn jëmm doon ko waral muy Sonko. ndax tay bu Sonko génnoon. waaw noonu ñu koy taxawoo duñ ko taxawoo foofu ndax avant bi Sonko dina ci biti foofu muy dem yëpp daana fa dem te dara doxee. daawul mel ne waaw kon lu waral mu mel ni benn jëmm kese te man Thierno xanaa xamoon ne Sonko tëdd gi mu tëdd ci kaso bi Macky Sall moo ci gën a néew intérêt. moo ci gën a ñàkk intérêt. yàlla xam na ko moom sax. pourtant gaa ñi ñu ci bëri dañuy wax ne moom amu ci lu mu ci perte ndaxte jeexal na ba pare 2024 président Macky Sall dutul bokk kon moom amul lu mu ciy perte. man Thierno. gis nga doomu aadama yi boo fexee ba yàlla génn leen ci sa xol. boo fexee ba yàlla jël sa jëmm génn ko ci xolu doomu aadama yi. waaw daanaka mën ngaa faatu. Hmm. waaw ndax li tax mën ngaa faatu mooy. waaw yow ñàkk nekk président sax génnewu la ci. ndax même boo ko nekkatut it Mame Thierno am nga xalaat dem ba ëllëg ci biir ngay ñëw di jàkkaarloo ñoom moo xam Touba ngay ñëw wala Dakar ngay ñëw. dëgg la bu boobaa li yàlla dëxëñoon seen xol mu ne ci muy bañ la. du sens. moo tax li tax man la Macky Sall dafa dese am xalaat gis nga fii mu toll nii nga xam ne jeexal na ba noppi. bu doon maay moom damay jéem a sang sama der. ndax ñii muy déglu ñëpp seen intérêt bopp xam nga moom Macky Sall mënut a am ci réew mi benn intérêt. ndax jeexal na ba noppi. dëgg la léegi nag ñi naan ko téye ko tëj ko nangam ko def ko lii dañ koy yàqal képp. fi mu ne moom fi mu toll Macky Sall fi mu toll. mooy lu fóot ab deram ba mu set. ba ëllëg ci biir kat même bu dëkkaatut ci réew mi dem meneen réew it ndax ñoom sax neewaane lu ñuy noppi nekk ci réew waaye même bu nekkee feneen di ëllëg ci biir bu dugg ci dëkk bi waa dëkk bi man koo tatagal dalal ko. loolu nag fi ne mi ngi koy yàqal boppam te amul benn président nag bu mas a wàcc ba noppi dellusiwaat Sénégal ñu lay yóbbu la Moustapha waaye dama koo tiital moom mu am ci moom te loolu gàcce bu rëy la. da ngaa njort ne daal bu jeexalee boo moytu du dund jàmm. na xam ne du étranger ab sénégalais la Sénégal gii la juddoo fi la fekk baax kon luy sàmm deram ba mën a jëflante waate ak waa Sénégal na ko def te bañ a déglu ñi ci ginnaaw. bu ko defee nag Mame Thierno. waaw pour bañ a gën a lekk temps bu fekkee ci wàllu Sonko ci jëmmi boppam. waaw bàyyi nañ ko ba noppi. bàyyi nañ ko. yàlla xam na ko. day génn. Mame Thierno. man duma bàyyi ba mbir na tëll ci suuf may ànd ak ñi taq wala di ànd ak ñi seen xam-xam guddut di jiiroo du ma ci fekk mbir yi dama koy fekk ca kaw ndax damay liggéey ci turu yàlla Mame Thierno. fa dogal bay sottee ci kaw laa yegg ñëw toog fii wax la ko waaye lu xas na putt ci suuf ñëpp teg ci bët du ma ci wax damay xool li egseegul te dogalam noppi ba noppi ma wax la ko waaye xam naa ne tuutee des fii waaye bu dee ci kaw moom pare nañ ci moom bu yàgg dogalu yàlla bi yàlla dogaloon ci moom te mënut a ñàkk loolu jeex. Mame Thierno danañ toogaat fii maag yow. kon Ousmane Sonko dina génn ci kaso bi balaa 2024. mu ne ci bit amaa nag bu dee ak bokkam 2024. waaw loolu liggéey bu rëy la laaj ndax Mame Thierno biddiwam fi mu taxawoon mi ngi fi waaye dama gis ay lënd yu ko wër looloo ma ci jaaxal dama gis ay lënd yu ko wër loolu rek ma ci jaaxal waaye yàlla mën na lu ne Mame Thierno yàlla mën na lu ne waaye daal biddiwam moom fa mu nekkoon bu si wut centimètre waaye ay lënd daf ko wër loolu nag waxin la kon daal mbiram mi ngi lëndëm ba tey pour 2024. waaw loolu moom wér na. numéro 2 bi ñuy wax gis nga suuxagut biddiwam suuxut. moo tax gis nga numéro 2 bi ñuy wax wala gisoo ko. déedéet loolu gisuma ko. kon daal 2024 bu Sonko bokkul Pastef du bokk. numéro 2 bi fu mu taxawee balaa mën a taxaw biddiwu Sonko day suux daan ñoo xam ne biddiwam daan na waaye nee naa la biddiwam fa mu nekkoon taxawoon ma nga fa ba tey lënd yi ko wër rek moom sax a jaaxal heure bu ci dara changé Mame Thierno dinaa toog fii na la changé te Mame Thierno am naa yaakaar sax ne dinaa toog fii wax la kii nekk président mu jeex tàkk.
kii nekk président coow li 2024 jeex daal waaw. kon loolu sëñ Abdou Khadre moo ko dig mbokk yi danañ ci ñëw bu mbir yi gën a jege mu wax ñu kan mooy doon président 2024 incha allah sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi kon. jërëjëf sëñ Maam Thierno xanaa santaat yàlla julli ci yonent bi waaye di beral ak cant ñi ñuy faral di bége bu wér ndax am na Maam Thierno ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañu yàkkamte suñ jëmm génn da ngay def émission sax du ëpp une semaine ñu bëgg laa woo naa la sëñ bi balaa nga gis nga génn ñooñu nag xëy na seenu baax la wallaahi maa ngi koy seedal yàlla ak alquran Maam Thierno ay nit ñu ñu mat yaay ak ñu ñu mat baay dañ fiy woote naa man de sëñ bi bii 22h laa la tàmbalee di déglu ba damaa jékki-jékki dégg ñuy salaatu loolu yombut dëgg la yàlla rek moo ko mën a defal doomu aadama du suñ baax seen baax la ak jëmmi yàlla ji ñu ngi ko koy sante di ko delloowaat lépp waaye ñoom ñi suñ jëmm jaral loolu fu ngeen mën a nekk ci àdduna yàlla na leen yàlla taxaw bépp bunt bu ngeen fëgg yàlla na ko yàlla ubbi Maam Thierno ñi si koso bi maa ngi delluwaat di ñaan président Macky Sall na ci liggéeyal yàlla comme jeexal na ba noppi bëri na ñoo xam ne seeni mbokk yaakaaree nañ leen lool bëri na ñoo xam ne ñoom cundum lañ ci seen yaay wala moom cundum ci baayam bëri na si ñoom ci tey ci ñu ngi ci koso bi ñu ngi koy sàkkuwaat ndimbal ñaan ko ci njekk na leen bàyyi liggéeyal ci yàlla li des ni jeexal na ba noppi daal kon na rafetal li ci ginnaaw. jërëjëf waaleykum salaam. jërëjëf sëñ Abdou.